bi njiitu réew mi jaaree ci Koupantoum ci ba muy amal tukkib nemmeeku lu jëmoon ci wàllu tournée économique askan wi daal di koy ni dañ koy gàttandu ak ay brassard yu xonq dañu am ay jafe-jafe ndox ci noonu nag mu joxe ay tegtal boobu ak léegi ni si ci liggéey bi ñu ne bu doon téeméer la juróom-benn fukk yi daal dinañ koy matal sëkk. pour wax rek ne président moo fi jaar ni population waxtaan ak moom mu dugal Koupantoum ci benn programme war ci investir 100 millions. war defaraat réseau bi presque 90% du réseau 85 à 90% du réseau dañ koy changé mais aussi jàppale ñu ci électrification F2 bi parce que le F1 est déjà électrifié réglé ñu ngi ci corrigé ak entreprise yi nga xam ne ñoom la OFOR yabal fii mu dépendre ci ministère de l'eau et de l'assainissement ñu nekk di ko régler actuellement ils sont à 63% de réalisation de ce. waaw municipalité bu Koupantoum daal di siifee benn convention partenariat ànd ceeg SOGES ñi nga xam ne amoon nañu ndox ci réseau bu njëkk ba buñ koy dindi di ko def ci réseau bu bees bi mairie bi moom mooy gàddu lépp askan wi duñ ci fay dërëm wala li koppar. donc ñoom ñu commencé liggéey donc tuyaux yi ñu ngi nii déjà donc liggéeykat yi ñëw nañ ñu ngi xaar ñu egsi pour que liggéey bi ñu démarré ñun pare nañ donc pare nañu pour que d'ici ñuy dem 2 mois dañoo bëggoon balaa chantier bi nga xam ne moom le président waxoon mu pare mu egg 100% dina fekkante ne ñun tamit def nañu liggéey boobu à 100%. SOGES itam daal di ni ñi ngi dalal xelu askan wi lu jëm ci wàllum ndox mi dana nekk ndox mu am qualité waaye itam ba tey njëg li nekk na njëg mu yemamaay bu askan wi war a mën a gàddu.